asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool di kàttan yéen ci xibaaru météo yi tey jii li gën a fës ci xibaaru météo mooy asamaan si kat daanaka bëriwul ay niir asamaan su leer lañ am loolu nag ànd ak nag tàngaay bu fas surtout ci digg réew mi diggante Saalum bi ba côté Jolof bi foofu am nañ fa ñeent fukki degré ak lu tegal ñu xool niir nag nu muy tëddee ci Afrique sowu jant daanaka comme ni ma ko waxee asamaan si bëriwul ay niir asamaan su leer lañ am li ñu ci am ay nuages rek mooy côté Mauritanie bi ay niir yoo xam day jógee ci géej gi wàllu dugg ci réew mi ak ngelaw loo xam day indi mbooye mi ngi wàllu jógee ci Sahara bi indi mbooye mu tàng ci bëccëg bi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay bi nu muy tëddee seddaay bi kat fa muy gën a ràññatle mooy diggante Mbour Thiès ba Saint-Louis muy am fukki degré ak juróom-ñeent daanaka sax sedd bu tar noonu parce que Ziguinchor mooy am fukki degré juróom-benn foofu muy gën a sedd ak Sédhiou Kolda am fukki degré juróom-ñaar Ndakaaru am ñaar fukki degré ak benn du tàng du sedd noonu ci guddi gi noonu nañ ko am Louga mu am ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak benn ñu am ko Diourbel ñaar fukki degré ak ñaar Kaolack mais tàngaay bi fu muy gën a fese ci guddi gi mooy Bakel mu am ñaar fukki degré ak ñett fukki degré ak juróom-ñett ñu am ko fële ci Diourbel ak Kaffrine Linguère tamit naka noonu Podor am fukki degré juróom-ñeent bu te Tambacounda ak Kédougou foofu am na ñaar fukki degré ak benn ñu xool nag alxames bi ci bëccëg bi nu muy temee ci wàllu tàngaay bi Dakar na am ñaar fukki degré juróom-ñeent foofu du tàng bu baax mais li ci des rek fanweeri degré juróom-ñett la ñuy am ak ñeent fukki degré sax ñu am ko ci diggante Kaolack Diourbel ba côté Linguère Kaffrine am fanweeri degré ñeent fukki degré ak benn ñeent fukki degré benn ñu am Tambacounda ñeent fukki degré ñu am ko Bakel fanweeri degré juróom-ñeent ñu am ko Matam fanweeri degré juróom-ñeentam ñu am ko Kédougou ak asamaan soo xam daanaka ju bëri ay niir asamaan su leer la ñu am jant bi dina fenk bu baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay mi ngi fi après tàngaay bu tar am nañ ko ci digg réew mi ay ñeent fukki degré ak lu tegal Ndakaaru nag ak diggante Ndar foofu na xaw a yem tuuti parce que du am daanaka ay fanweeri degré ak lu tegal day am bëccëg bi donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam